sunu ndaje mu mujj bi nga xam ne defoon nañ ko semaine yi weesu tàmbali woon nañ ci waxtaan bu am solo ci wàllum pombiteer kon nag dañuy dellu ci mbayum pombiteer di ci ñëw nag ci poñ bu am solo lool muy ferñeent bii ñu naan soufre ndax soufre tuuti na wante nag njëriñam bari na lool te gàncax gii di pombiteer soxla na ko ci màgg bi ci rendement bi ak ci qualité li nga xam ne moom la ñuy jëlee ci tool soufre njëriñam moom mooy dina mën a moom bokk na ci li nga xam ne mooy tàggat lii pi protéine ak enzymes yi nga xam ne ay yeneen xeetu ndox la ferñeent yu baax lool am njëriñ loolu ci gàncax gi dina dimbale tamit gàncax gi ngir mu mën a am qualité ci couleuru pombiteer bi couleur goo xam ne day rafet mën a dem ci wàllum friture yeeg yi nga xam ne mooy pombiteer yi nga xam ne danga koy saaf xeet boobu dina dimbale gàncax gi ba nga xam ne dina mën a am kàttan taxaw dëggal boppam ci ruur gu ko xam ne mën na ko dab ba du ko gàllankoor seetlu nañ tamit ni soufre moom bokk na ci li nga xam ne mooy tax li ngay indi ci ferñeent boobu ñuy woowee azote nga xam ne mooy faral bi dimbale gàncax ngir mu am xob moom dina ko dimbale loolu tàggat ka ba nga xam ni la nga ciy indi gàncax gi dina ko mën a jël kon sunu nattee ni dañu bëgg def rendement wu 50 tonnes ci wàllum pombiteer xayma na ni li muy soxla ci soufre dina toll ci 15 maanaam fukki kilo juróom jàpp ñaar fukki kilo juróom ba 25 kilo soufre dina ko soxla ci hectare bu nekk la muy laaj kon moom mooy yu indil ko quantité soufre buy tomb ci 20 kilo ba 40 kilo soufre par hectare maanaam ñaar fukki kilo ba ñeent fukki kilo ci ferñeentum soufre par hectare wante soufre mënoo ko jënd noonu directement ci marché bi def ko sa tool faaw mu am ci yeneen engrais yoo xam ne moom luy àndal loolu dinañ ci dellu si ñàkkum ferñeentum soufre nag dinañ ko gis ci xobu gàncax gi mais xob yi gën a ndaw looloo ko wutalee ak ñàkkum azote ferñeentum azote maanaam gàncax gi manqué urée bu ko defee kon foofu da ngay gis ni su fekkee dafa manqué urée xob yi gën a màgget ñoom ñooy soppi couleur dem couleur jaune couleur mboq ñàkkum ferñeentum soufre nag am na leneen njeexital mooy gàncax gi màggam day yéex lool xob yi sew ba pare gaaw a damm bu ko defee nag rendement ba nga ciy amee du bare te qualité pombiteer bi du rafet na mu waree. am na yeneen nag yoo xam ne dinañ am njeexital ci gàncax gi ba du mën a dékku ferñeentu soufre benn bi mooy suuf yu oyof yi nga xam ne xeetu suufu joor la amul lii du fumier nga xam ni kon ndox mi lu ci ñëw rek day rot yóbbaale soufre bi ci forme bi nga xam ne moom la ñuy woowee forme sulfate bokk na ci tamit ñi nga xam ne dañuy ñëw liggéeyee alam maanaam engrais urée bu weex bi def ci lu bu ëpp su ëppee rek day tax ba soufre bi moom gàncax gi dootu ko mën a jëriñoo beneen tamit mi ngi ci mooy ñi nga xam ni duñu indi fumier mbaa matière organique soo déggee fumier tos matière organique daanaka dafay indaale moom lu bare ci ferñeentum soufre day nekk ci biiram kon nga koy indi ci suuf si baax na lool ngir gàncax gi jëriñoo ko beneen njeexital bi tamit moom mooy am na xeetu variété yoo xam ne variété pombiteer li muy bëgg si soufre day bare lool moo tax soo ko nattee mën nga ko fuuse loolooy waral faaw ngay laajte bu baax sa variété bii nga war liggéey ndegam bëgg na soufre bu baax am déet maa nga seetlu ko sa bopp kon ban forme la soufre boobu di ñëwee soufre boobu nag forme bi nga xam ne gàncax gi moom la gën a bëgg mooy forme bi ñuy woowee sulfate forme sulfate boobu nag soo leen seetloo tool yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo fi dàq bay pombiteer moom la ñuy gën a liggéeyee ci wàllum injecté engrais sulfate wala ñu utiliser ko forme boo xam ne granulé la mooy forme boo xam ne engrais bu am araw boo xam ne sulfate la sulfate de potasse ak sulfate de potasse granulé xam ngeen ko wala nga indi ko ci foliaire maanaam pompe ko ci xob bi kon léegi ma limal leen yan xeetu engrais nga mën a jëlee sulfate boobu noonu mën nga ko fekk ci engrais bii ñuy woowee sulfate d'ammonium mën nga ko fekk ci sulfate de potasse wala sulfate de magnésium mën nga ko fekk ci sulfate de calcium mën nga ko fekk ci ay engrais araw yu mel ni NPK yi nga xam ne moom ngeen miinoon ay 10 10 20 9 23 30 wante bii day am plus maanaam dañ ciy yokk soufre mooñaale ko mu ànd ak moom mën nga ko fekk tamit ci forme boo xam ne day nekk engrais foliaire nga mën ko pompe ci xob bi mooy forme bi nga xam ne moom nañ forme sulfate wala forme thiosulfate
su naan forme thiosulfate boobu nag sunu xel day dem sunu produit boobu mu nga xam ni yàgg naa leen wax ay mbiram mooy thiosulfate d'ammonium nga gën ko miin ci turu thio plus basis nga xam ne moom la nga xam ne rëcc na la ci gàncax gi mun nga ko dabaatal soo ko ñëwee pompe ko ci xob bi ngir moom mu mën a békku la muy soxla bu baax ci wàllum soufre. gàncaxum pomme de terre nag dafay teel a bëgg jot ci soufre boobu looloo waral sax borom tool yi nga xam ne xam nañ loolu suñuy ñëw dañuy ñëw teel a indaale engrais boo xam ne dafa am suufar suñuy jëmbat rek boole ko ànd ak moom su yàlle ko mu mën a nekk foofu xam ne gàncax gi da ciy mën a teel su firéeréere mi même mën a dem jëli ko. du ñàkk nag ci biir campagne bi ñu wutaat yeneen engrais yoo xam ne am na suufar yokkaat ko ci programme bi ngir mu dabaatal ko wala te yooyu ñi koy gën a sell ci nga xam ne waxoon naa léegi mooy suuf yi nga xam ne suufu joor la oyof loolu wante tamit li ma leen wax léegi rek mën ngeen fa dabaatal tamit fu fekkee yow rëccoon na la nga indi thio plus basis ci forme thiosulfate d'ammonium boobu ngir mën a def correction boobu ci pomme de terre.